salaamaaleykum ñu ñëwaat ci suñu beneen émission waxtaan ci xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Alioune Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin sëñ bi ñu ngi lay nuyu te di lay siyaar di ñuy ñëpp di siyaar yi bisimilah siyaar ñuy ñaan ñi di seetaan rek bu ñu fàtte bés cloche bi pour mën a abonné seeni commentaire tamit dina ñu gën a mën a dimbali ci liggéey bi sëñ bi tey laaj bi moo xam naa ne jigéen ñi sax ñoom ñoo ko gën a soxla ndax dañu bëggoon nga waxtaane ci règle douloureuse mooy règle yu metti yi ak règle buy taat ak koo xam ne ni tey gi règle dafa dem ba taxaw day toog daanaka lu yàgg te du ñëwaat. waaw règle douloureuse nag li koy waral dafa bari tubaab moo koy woowee noonu xam na waaw muy kuy gis règle muy metti waaw kooku li koy waral dafa bari lool te dafa doon loo xam ni tey jii jigéen ñi daf leen a sonal te bari waat na jigéen joo xam ne ndeysaan keroog sama benn xarit ndeysaan am benn xale bu jigéen bu mu daaneloon mu ne ko jëfandikool xoos xoos baax na lool ci biir waaw waaye nag da nga ciy boole ñeenti côté garab gi naan ñeenti côté moom nga ciy boole nga jël loolu da ngay wut ñaari taxaari ñeenti côté moom ngay wut lu yam nga dëbb leen boo leen dëbbee nga natt ci lu tolloog ñaari kudd café nga baxal ko ci 1 litre nga daal di jël xoos bi def ko ci 1 litre bi nga baxal bàyyi ko mu fanaan bu fanaanee nga jël lépp nga seeg ko di ko naan kaas suba kaas ngoon règle douloureuse ak lu mu ko sonal dina bàyyi te dootul ñëwaat dégg nga te am na ñoo xam ni dafa dem ba jural leen lu bare ba te bu yàggee moo lay waral mu lay jural ay problème sa wàllum doom mu lay sonal loolu wala it ndax dafa metti ndax loo xam ne sa weer la lay dal te heure bu la dalee nga feebar bu yàggee nga ndurub jigéenu ordonnance te jigéenu ordonnance dafa wafa la tudd dégg nga kon ñi muy dal nañuy def loolu dégg nga ngir mu mën a tàggoog ñoom am na nag garab yoo xam ne kër ga la ne moom daanaka mënuñ cee kii dégg nga faaw nit ki ñëw ñu dimbali ko ci mu mën a tàggoog moom parce que waaw wàllum règle laa lay wax garab bi koy faj ki nga xam ne mënul doser wala liggéey mbaa xam nga ni garab laay defar 1 mois du yàqu moo tax ku mënul bawal yàq waaw garab mën naa ko togg ci butéel tey yoruma jikko jooju man bëgguma sax garab di def ci man 1 semaine waaw moo tax man nit ki bu ñu xasee ba noppi ba nga wax sa soxla bu ñu jëlee noteel la ko ci sa damay teg ne jox la sa rendez-vous bu ñu la joxee sa rendez-vous ba noppi booy ñëwaat da ngay fekk sa garab toggal nañ la parce que bu ma xoolee ñi war a ñëw simis ak mardi ma xool bésu mardi guddi lundi gi ma xool bésu mardi suba ñan ñooy ñëw dégg nga su ko defee bu ma xamee ñii ñëw ma xool seen feebar dégg nga ñi mauvaise haleine am na ñoo xam ne moo leen ni bëgg rek dégg nga léegi nga xool ñooñu nga toggal leen garab te xamuñ lan la te feebar bi ci biir bi la ne dégg nga kooku xam naa dinañ ci mës a ñëw wax dégg nga am na ñoo xam ne tey bu leen dalee dañuy jël kii ni mu tuddati xorom polle di ko jëfandikoo waaye dafa am garab yu ci gën a gaaw faa mu ñëw daara ji ñu faj ko dégg nga waaw dafa bari ñu ma ci faj waaw dégg nga surtout jigéen ñi nag leen gën a nangoo sonal dégg nga est-ce que mës naa ci am sax góor waaw est-ce que mës naa ci am góor ndaxte dangay dégg sax olof di ko misaal naan jigéen ñaari butit la góor benn butit waaye jigéen daal la gën a sonal dégg nga waaw waaye problème bi yëpp ci biir bi ci mbàq gi la ne dégg nga souvent nag ñi muy dal boo xoolee ñooy gën a xëy bon dégg nga moo tax mu leen ni gën a sonal dégg nga waaw bi nga xam ne nag mooy règle boobu di métti ki nga xam ni yàlla suturaal na ko mu ñëw daara ja buñ ko tajetee du mat 1 semaine nga gis mu am jàmm ñi ma ci tajate ñëpp daanaka noonu mu am jàmm bu ko gisati dootu ko sonalati parce que am na ñoo xam ne presque daal weer mu nekk ñu day am jàmbal la tëdd feebar waaw su ko defee ñu koy am keet say wax
waaw daa toll ci mais ñaata nit ñoo koy gis duñ amee tawat. ah yow nga gis ko rek bëgg cee amee tawat dégg nga. kon ku ñëw daara ja mu jël traitement bi. dégg nga waaw. moo waral moom faa mu ñëw moom. faa mu ñëw ko dégg nga incha allah. boobu garab te moom mooy faj règle bu tardé bi wala di ñu benn. waaw boobu it baax na ci règle bu tardé lépp lu aju ci règle. gaaw na ci loolu. dégg nga waaw ndaxte règle bu tardé moom li koy waral dafa bari. waaw gis nga ñaar sax rab sax léeg-léeg daf koy def. di ñàkk normal la règle bi tey mu ñëw normal suba mu ñëw du normal. dégg nga waaye bu mu ci mënti doon boo gisee jigéen ñi. nit bu ñëwee wax ma feebar rek ma gaawante aji palaat ba seetal ko ba noppi. daal di koy ajaat wax ndaxte bëri waat na jigéen lu mu lay jàmbat fekk lu ndaw moo ko gàllankoor ba loolee mu la koy jàmbat. dégg nga du lépp nag moo yomba wax. waaw da nga ciy gis jigéen joo xam ne da ngay def ba tey. dégg nga waaw kon na jigéen ñi di góorgóorlu bu baax dégg nga. incha allah waaw incha allah. waaw comme fi nga jógee noonu rek xam naa ne dañ ciy xuus. ndax ci laaj yi ñëw fii ci la bokk ndax mauvaise haleine boobu nga dugg bëggoon naa daal nga waxtaan ceeg ñi surtout jigéen ñi nga wax leen nan la ñuy def ko ci am mauvaise haleine pour mun a ñëw nga dimbali ko si. waaw xam nga mauvaise haleine moom dañ lay nuy toggal garab waaw moom it dafa doon feebar boo xam ne la muy yàq dafa bari parce que nit ñi ko amee foo seetloo ci ñoom boo leen ko fajee ba noppi. boo seetloo si ñoom. dañuy commencé di am yaram loolu it lu jar a bàyyi xel la. moo tax ñi muy dal souvent dañuy xëy moom. dégg nga waaw bu ko commencé bu ko dalee ba nga faj ko ba mu commencé wér. bu ñëwaatee mënoo koo xàmmee man dal na ma ci dalati ma. waaw mu ñëw moom faaw mu expliquer la carrément waxaal la turam nga xool ci kay bi mën a xàmmee moo tax ma ne jigéen dafa mën a soppeeku. dégg nga tey di wax yaramu doole aadama lu ca rax rek am lu mu ca soppi. kon na jigéen ñi di góorgóorlu tey xool seen yaram parce que xaw ma ñàkk ñuy dund bu baax bi la xaw ma. waaw te it di wax ni biir day baax léeg-léeg nga jël xobu guy booy lekk nga ciy jëlaale xobu guy bi def ko ci loolu muy góor ak jigéen. même ñi am problème ñiy lekk pat gu bari. ndekkee mburu sant faal teg ci macaroni def fii nànkam. dégg nga. ngoon gi nga tegaat ci ceeb bi lekkaat yooyu dafay yombal biir bi di am problème li nga xam ne mooy colon bi lu koy amal problème day bëri seere dalay yomb. waaye booy jël xobu guy bi nii danga am nutriments yu bëri te sa yaram bi dana am fer. dana am magnésium te dana am ay ferñeent yoo xam ne manqué woon na ci sa yaram bi lu bëri. te biir buy daw du la du say biir sa li nga xam ni moom mooy nekk sa biir. liy génn du wow lool te dégg nga du dëgëri balay def seere te sa biir du daw bu violent lool daw bu métti lool ba mu jaaxal dégg nga ndax baax na loolu nit ki di ko jëfandikoo dégg nga waaw muy xobu guy sungufu xobu guy te dafa yomb te yooyu lañ gën a yombal nit ñi nañ koy jëfandikoo di ko lekkaal lañ ciy cof rek def ko booy lekk day raxas biir bi yëpp dégg nga boo bëggee nag mu dawal biir bi boobaa da ngay jël lay duur mooy laa yet duur. waaw. moo la ko ndeysaan lay duur bi moom tuuti rek ngay jël dafa gaaw. nga def ko ci mais lay duur war nit kenn ku nekk war na def 2 semaines yu nekk mu jëfandikoo ko benn yoon. dana tax doo gaaw màgget te da nga wér. dégg nga. lay duur waaw lay duur ku koy jëfandikoo. déggoo mag ñi naan laa yet duur. waaw moom ku koy jëfandikoo doo gaaw màgget ndax day tax mbaa xam nga ni mbàq mooy nit. mbàq mooy nit. moo tax bu mbàq bi di set rek nit ki di weer. waaw dégg nga. incha allah. ndeysaan dama faa yor nag garab goo xam ne ci loolu rek lay dox raxas mbàq. waaw mooy bii ànd ak meew mi. waaw bañ na ba amul fii sax jinne lañ ma koy daggale. dégg nga meew lay ànd moo tax xale yi di ma wax ne ma tobb mango ma ne leen yéen la Ndakaaru la tobb mango jafe leen waaye man heure boo ko soxla dama koy am dégg nga. waaw ndeysaan mbaa boobu taxu koo cher noonu rek waaye ku il faut ñu ñëw ba kër ga doog xam prix bi. kooku li ci ëpp sax dama ko joxe dama koy maye li ci ëpp sax. bii dawal bii lii raxas biiru doomu aadama. xam nga nag tey jii nit ki day ñëw di ma faj di faju si tey. problème mu hémorroïde wala muy faju problème mu ballottement wala muy faju problème mu kii mu tëddati seere
ma daal di ko koy dimbali. waaw dégg nga. am ñoo xam ni daanaka moo yàqu am ñoo xam ni biir buy metti wala xeeru biir moo leen dal. ñooñu nag bu ma leen di jox balaa ma leen jox garab gi seeyal xeeru biir bi wala roño. waaw xeeru roño moom moo gën a garaaw. waaw bëgg naa nag bés ñu ñëw ci. incha allah waaw roño. xeer boobu noonu mooy waral insuffisance rénale di yomb. te insuffisance rénale bëri na ñu muy dal di leen sonal mu tey naa la may secret boo koy jëfandikoo yàlla dina la ci musal. doomu papaay ku ci dank di ko yëy. boo lekkee papaay nga jël doom yooyu nga yëy ko. waaw yàlla dina la ci musal loolu maa ko may woon. incha allah maa ngi kooku beneen émission la dinañ ci ñëw. déjà insuffisance rénale bu muy roñoo bi dinañ ci ñëw waxtaan si waxtaan bu gën a yaatu. waa kay adresse moom moo nekk noonu ni ñu ko doon waxee rek adresse moom moo nekk noonu benn braak wetu hôpital Yankma téléphone yi nekk noonu si suñu écritel mu nekk 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 di nuyu borom Amérique di ko jaajëfal di ko may victoire bu Sénégal bi di leen jox naa ne suñu beneen émission